bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube les grands secrets en wolof ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax tey ñu bëgg a dellu siwaat ak yéen ci benn secret boo xam ne bayre la bayre boo xam ne bayre góor ak jigéen la maanaam képp koo xam ne jëfandikoo nga ko muy góor muy jigéen di nga bëri ay soppe di nga am bayre ci mboolem nit ñi incha allah moom nag jafewul niñ koy jëfandikoo maanaam bésu aljumuha te mooy bésu ajjuma moom lañ koy def ginnaaw jullik suba boo jullee suba ba pare ci bésu ajjuma incha allah nga daal di jël benn kaasu ndox def ci ndox soo paree nga jàng ayatul quran yi nga xam ne moom laay bëgg a wax aaya yi nag benn bu ci nekk ñeent fukki yoon lan koy jàng moo tàmbalee ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni boobu 40 fois nga koy jàng boo paree nga teg ci ñaareelu aaya bi mooy yuhibbunahum ka xubbillaahi wallazina amanu asaddu xubban lillah 40 fois yuhibbuhum wa yuhibbunahu moom itam 40 fois xad saxafaha xubban moom itam 40 fois soo paree nga teg ci sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan moom itam 40 fois kon soo jàngee ayatul quran yooyu ma tudd bayt mu ci nekk 40 fois nga tufli ko ci kaasu ndox bi nga daal koy naan su ko defee ayat yi nga xam ne moom nga doon jàng benn bi ci nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon def ko téere takk ko incha allahu taala bayre la boo xam ne bayre bu am solo la mi ngi noonu te yomb na jafewul kon ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci beneen vidéo di leen ñaan ngeen di wéy di abonné di j'aime tey partage vidéo yi ngir yeneeni mbokk mën cee jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullah